dañ ne sëriñ bi kat yàlla ne mu dem Daaru Salaam ndax maam Cheikh Anta lim taj ci moom waaye loolu itam sëriñ bi doonu ko woon def muy nuroo ko parparloo waaye daa ubbi téere bi yàlla fekk ko ca lam bëgg loolu mooy yellay ñëw sant si bi sant suñu borom nag di lu war ci mboolem xéewal yëpp suñu borom digal ko jaam ñi lu bare bare ci alxuraan fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfuruni fàttaliku leen ma fàttaliku leen sant leen ma te bu leen ma weddi léegi loolu da nga ciy dégg ne kon ku ñàkk sant yàlla ku nekk da nga ko weddi la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadidun bu ngeen santee ma dolli bu ngeen weddee sama mbugal lu tar la kon ñàkk a sant gu ne day tekki ak weddi su ko defee nag li waral bis bi bisub cant la waaye nga gis ci sëriñ bi ni mu wuteeg mbindee fi sëriñ Tuubaa moom xarajte yow ma sabti saamina achar lii xadimatil muxtaar yi fii chahri safar la wax moom bis bi mu génnee muy bisub gaaw ngir liggéeyal yonente bi sàmm natt yëpp tege ci am mbeggam bis boobu la sant boromam waaye nun ñii di ay nit nag nga xam ne mucc ak xéewal ci la ñuy sante Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy làqwaay bi tey mucc waay bi mu dellusee nag ñun ci lañ sant loolu moo waral bis bi